ñoom nii lañ ko yëgee jébbale nañ ko ba pare filmer nañ ko tasaare nañ ko waaye benn question rek laay laajte ki nga xamante ni tëdd nañ ko amu ko léegi kooku dañoo war dem ni kii day taxawaalu déedéet ndaw du justifier ni kii dafa baax wala dafa bon am na ñoo xamante ni ñàkk nañ ndaw du seen coobare ñii dañ leen a sàkku ñii dañoo judd indaale wuñ ko ñii dañoo daanu yow nag am nga ko ñu jébbale la sa jëkkër ni sama jigéen ku baax la fekk naa ci moom ndaw yaay ji kontaan bàjjan ji waaye balaa nga xam ni baax na dëgg ngeen sëy ndax mi ngi lay sëyal mi ngi respecté sa yaay ak ci kër gi mi ngi fi def lu mu ci war a def su boobaa ngay mën a xam loola bu ca amee rek baax na pour man ay affaire ndaw yi nii nit ñi nekk di bàkkoo dëgg lu baax la mais ay caaxaan la gis nga nit li nga séq ak sa jabar yow la concerné yow góor yàlla gi yow yaay tenir loo fekk ci sa jabar te ba ngeen di nekk di doxaanante yow jëlewoo ko fa moom it nëbbu la ni la xëy na nii la demee expliquer la histoire am boo ko gëmee ci loolu bu bëgg ko baax na waaye ku jigéen ki tamit bu la fenee ni la man kat musuma def lii nangam ak nangam ngeen séq ko fekkoo fa dara yow ko góor gi tamit yow yaay gérer parce que yow yaay góor loolu taxul sëy baax wala mu bon wala aw woy la ëllëg bu ngeen meree nangam ak nangam déedéet lépp ci ku góor ki la parce que am na yoo xamante ni bu njëkk d'accord réseaux sociaux amul woon yii nii di amu fi woon ay loo def wane ko ki nga ko séqal la concerné wu ma concerné keneen parce que vidéo bi am na si jigéen ñoo xamante ni walaay musuñoo def dara sëy nañ xëy na bu ñuy sëy fekku si ñoom dara bu ñu ko seetaanee peut-être mën leen am lu mu leen def mais taxul ngeen bon de bu leen sa dund loolu taxul ngeen bon parce que jamono dafa neex rek léegi rek lu waay def ci ay réseau ni ko fa nga wane donte ñoom nag seen relation ci réseaux sociaux la sociaux ndax ndaw si neen si TikTok bi la xamanteeg jëkkër ji kon c'est normal mu yi amee kon ñoom it ñu fësal ko mais man daal nekkul loo xamante ni lu may rafetlu la donte nag seen choix la mais ak koo mën di doon sa jabar boo ko dee jël yéen ñaar la concerné ay yaayam sax dem naan ko sa doom waaw yam na def na ni déedéet loolu moom pour man yéen ñaar la parce que bu fekkee amu ko est-ce que di nga dem am sa courage dem si yaayam naan ko mère sa doom fekkuma si moom dara de voilà noonu la kon dafa am loo xamante ni yow góor yàlla bi yaa koy jéem a gérer mais léegi lépp duñ koo bëgg di wane lépp xam nga bay dem ba si ay jébbal non man bon dama seetaan vidéo bi sax après man jàngat bi mu si njëkk a def mooy lii ban sens la am ban sens la am ku nekk na ak ni nga ko jëlee mais man pour man amul benn sens parce que seen vie privée la te ëllëg tamit dafay nekk lu jër a sóor mën naa ni génération bi fi nekk ni yéen moom seeni doom ëllëg ñoom dinañ teel a xam seen ay histoire parce que léegi ragaluñ dara ragaluñ ko suturaaluñ dara ci seen bopp loo xamante ni ñu ngi sóoraale ëllëg seen njaboot dañoo bëgg lu ñu def rek fësal ko xam nga ay addunay nit ay millions nit di la topp et vous pensez que yow lu la neex war nga koo def kon nag des fois di leen xalaat pour man yii du yëful nit voilà sa jabar yaa ko moom la loo fa fekk bu dee bëgg nga ko ngeen gérer ko xam nga bu dee bëggoo ko woon avant nga koy takk xam nga li nekk si moom yow lii moo la yitteel si moom c'est pas méchant nga bàyyi ko mu te mu seeti keneen nga seeti keneen ay ndaw taxul nit baax amal ndaw ñu sar xoole la defal la lépp te yow yaa gën a bon ñëpp bon du si ndaw baax du si ndaw waaw bala nga xam jigéen ku baax dëgg na dem sëyi nga xool kii nu muy sëyee ak jëkkëram ak seen waa kër ba ngi seddal ko su boobaa ñu mën a xam parce que nit ñi fii kenn doful boo fi defee lu baax ñu waxal la xam nga soo fi defee leneen tamit ñu ne kii leneen la def bu dee dañ lay sosal ak tuumaal ak lépp ci sa mbaaxaay ak li nga xamante ni tamit yàlla du seetaan ku ñuy tuumaal dina la seetal. acca gars yi seen réaction ban jàngat ngeen def ci vidéo bi ci commentaire yi bu ngeen commentaire ba pare ngeen abonné aimé partage aussi te bu leen fàttee laal favori